min jamihi ahwali ben taxaway la salatan tunjina biha min jamihi ahwali waxna ko ñaar yoon nga deparat wa taqdi lana biha min jamihi hayat wa taqdi lana biha min jamihi hajati repetina ko deux fois ay are la wa tutahhiruna biha min jamihi sayhati wa tutahhiruna biha min jamihi sayhati yok joga wa tarfahuna biha hindaka ahla darajati boy kon djel ko sa wa tarfahuna biha hindaka ahla darajati wa khat wa tubalighuna بها الى اقصى الخيات وتبلغنا بها الى اقصى الخيات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات صلاتي فوف لي بوكو دافاي جيروم نياري ادرا مان اي مخا اي مرتبه ييب سي اي موندو فو نيك da xom ñu la fay nekkal di la jéggulul yalla sa borom jenna bind di ko jangam waxon na le fi ni la dundu na ko ci nit ku nekk ci digënté dundu ak dé ya koy fatlé tañ waton 1111 xoxu bu ya def ko ci ndox nga xamni naan gi mom nané manam dem alakhirah rek dem aljana ba nga lissu aduna waye fer mom di nga ci genn waaw ndax 1111 ñu dañ koy jappé rek ci la taxaf bi wa kay légui nga jang ko salati mo defon lool mais da ci yemut tunjina bi xamé jëm ahwali mbollem lo xamni day stressé nit diko tital ngay refrefi suwa ngone so la nexé bu jang salatu bi yep waxal allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina muhammad salatan tunjina bi xamé jëm ahwali wal afat allahumma salli ala sayyidina muhammad salatan tunjina bi xamé jëm ahwali wal afat ci karal bobu rek machallah bu lay njaqare nga bëgg mu dañ assist machallah da nga am loy lijeenti bëgg mu faju tamu irsan allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad salatan taqdi lana biha min jami'il hajat ngay jël allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad salatan taqdi lana biha min jami'il hajat jël bobu da nga bari ay bakkar infraction amna kuma jangal ni xamou moy anglais misika xawma meska amna kuma jangal non neena infraction bokoy wax ci anglais lolou la waxon ni mom la da nga bari bakkar abdou assis beug mu tagn bu la nexé ñaar yi bu ko jël
ay pointel jalal allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad salatan nga bari ay bakkar beug mu dañ jalal rek allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad salatan tutahhiruna biha min jamihi sayyiati bobu rek ngay jël sekkar ko bu la nexé ce tour bo sété ha isha nombre tour bi wala sax bu la nexé def ko rek 92 wala 132 fois pour yalla djéggal sey bakkar ah pour ma avec sama to mané wa ni mu tollu nga sikkar ko wa na ko defal wa allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina muhammad salatan tutahhiruna biha min jami sayyiati inshallah non la mel nak wa tarfa'una biha inda ahla darajati bu ci nak day and salatu be wa tabalakhuna biha ila sal khayati yu mel non barakallahu zona isatu mashallah kou mo nekh tamit señ bi nga def ko ci 92 muhammad wa 92 moy tour muhammad sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam waye li gëna gaaw dal 102 baxna 102 inshallah moy amin Amin. 202 baxna. Moy Rabbi. 66. 66 baxna. Moy Allah. Machallah. 70 baxna. Moy kun. 132 baxna. Moy xolu yalla nabi sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Barakallah. Machallah lern nañ. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Amin ya rabbi. Amin.